salaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien école ubbi na tey lu ëpp 4 millions ci ay élèves dinañ dem ci classe yi tey jile bu ànd ak dogalu yàlla waaye li ko jiitu ci samedi bi président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon na Mbour ak mboole gouvernement bi tas dugg ci école yi réew mi ngir yeesalaat ko beesal ko setal ko ngir dongo yi mën a dugg dalum njàng moom président profité na ci gërëm njàngalekat yi ñaaxaat leen ci li ñu dëgmal. waaye rafetlu na it taxawaay bi FMI am ci ànd ak état bi ngir xeex ñi nga xam ne ñoom ñoo luubal alali réew mi waroo lool ak gis-gis ñi ki teewal FMI fii ci Sénégal wax ji mu waxoon ak FMI ba nekk ci bitim réew la ñu wax daanaka yàlla ak yàlli la ndax ñii rafetlu nañ taxawaay bi ñii moom dañoo weddi woon waxi Ousmane Sonko ay waxam ñi ko weddiwaat moom mooy APR dañoo def conférence de presse dal ne Ousmane Sonko mënut a tëb joxe ay xibaar noonu il faut que ay organe de l'État mën koo génne waaw ñoom APR ñu ngi yëgle ne président Macky Sall kon démissionné na ca ndombal tànk lañ ko takkaloon ca bitim réew ngir ñëw nag mën a jaamaarloo si ak Sonko ci élection législative yi waaye jaamaarloo ak Amadou Ba bu ko defee élection yi gën a neex te xeex boobu dina ko amal ci pegg yi Karim Meïssa Wade mbiri politique daal jaxasoo na député yi. seen essence seen wota ak seeni salaire dañ ko ne ràpptee ci bërëb Lat Diop la ñu ne way juróom wu góor ba mu yëgee ne dañ koo denc ci la defub crise cardiaque démb kon ci la wuy ji boromam yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko aljana Abdoul Mbaye di naqarlu mbir yi ni mu demee ci wàllu économie réew mi ak modis classement bi mu ñu defal waaw 120 kilos yamba fii ci Rufisque la ñu jàpp ñeenti bakkan rot ca ab accident bu amoon ca Nioro Mamou Ndéri bari nay gàllankoor ak lënt waaye lu ci mënti aw yàlla defal ñu jàmm ak kenn